bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabica siratahum bi ixsaanin ila yawmi ddin ajran kabiran wa sawaaban wa jaza walwacdu li fi ramadana najaza bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki topp seen youtube diine 4TV asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen baalu àq tam bu baax a baax te di leen baal àq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu jéggal waaye nag di leen ndokkeel bu baax a baax itam ci fukkeelu fan yi nga xam ne moom lañ nekk te nekk ci cëppaandaw bi ci koor gi di ñaan suñu borom may ñu yeggale ko jàmm te nangul ñu ko te gërëmal ñu ko te jéggal ñu itam rëcc yi fi def yëpp mu mel ni jotaay yi itam xaw nañoo am yéex am géej am jotaay waaye ñu ngi koy jéggal bu baax xëy na zurufu zamaan yi moo demee noonu waaye ñu ngi leen koy jéggal bu baax kon mbokk yi ginnaaw ba ñu tënkee buntu zakat wax ci li nga xam ne jullit mën na ko yóbbuloo te incha allahu dañuy ànd ak yéen rek ci bés bi nga xam ne moo ñu dese te mooy bésu mbégte mi waaye bésu teranga bi nga xam ne sun borom subhaanahu wa taala defal nañu ko mooy dog gi ñoo xam ne war nañ koo dog te itam muy bésu korite mu bokk ci feet yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko defal jullit ñi waaye itam mu bokk ci liñ doon wax rek wa in tauddu nicmatallahi la taxsuhu mooy ngëneel yàlla yi nga xam ne buñ ko doon lim duñu matal mukk-mukk ndax suñu borom subhaanahu wa taala li mu wax ne wala qad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila kon loolu suñu borom gënal na ci doomu aadama lu bari ci ay mbindeefam kon nag jullit bi suñu borom bu ko wëlbatoo tawfeexale ko lu mel nii war na koo xam bu baax gën cee dooleeg sant yàlla muy man ni muy korite muy tabaski xéewal la goo xam ne suñu borom moo ko xéewalee jullit ñi kon mbokk yi bu ñu nekkee ci koor bay jeexal sunu boroom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngalem jaar na ci ñu ne bés boobu mooy bésu korite bésub sant boo xam ne nag dañ ko war a fësal ci xéewal bi nga xam ne suñu boroom defal nañu ko mooy xéewalu ñu mën a fekkee weeru koor ba mën koo taxawee muy jaamu yàlla gu rëy waaye xéewalu koo xam ne itam mooy saraxa yi ñu ci def jaamu yàlla yi ñu ci def yëpp xéewal gu mën a am jàmm gu mën koo fekke ba mën koo taxawal googu nag xéewal suñu borom bu la ko defalee war nga ko ci sant bu baax a baax te itam mënoon la ko bañ a defal te itam du ko wàññi dara waaye itam du ko yokk dara kon suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu mu defal jaam bi rek jaam bi war na koy sant saa su ne ndax ngëneelam la ko defee rek ba tax na ñuy war a waxtaani loolu waaye indi leeral bu baax ci cosaan la te buñ ko waxee mooy wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xamee ne Abu Dawuda nettali na ko ak Tirmizi yi ci fi sunan Tirmizi yi dañu wax ne ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qadama al madina wa lahum yawmaani yalcabuuna fiha fa qaala sallallahu alayhi wa sallam qad adala allahu bikuma xayran minhuma yawma alfitri wa yawma al adha nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka di ñëw madinatul munawwara fekkoon na fa ñuy màggal ñaari bés biñ ñëwee bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee da leen lii ngeen di màggale suñu borom wecceel na leen ko ñaari bés yu tedd yu màgg te mooy bésub korite ak bésub tabaski kon ñaari bés yooyu ñu amoon di ko feetoo suñu borom moo leen ko wecceel ndax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu xayran mimma yajmaun kon loolu ngëneel suñu borom la subhanahu wa taala kon ba tax na bés bi bésu ni ma ko waxee bésu mbégte la bésu sant sa borom subhanahu wa taala waaye bésu ziyaarante la bésu baalante àq la bés bu nemkonte la mooy moom bésu korité boobu moo tax bokk na ci yi ñu sopp moom ci bés boobu ñu baril ko mooy ziyaarante ni ma ko waxee ak itam lañ cay amal muy julli googu nga fekke ko waaye itam yeeslu bu baax a baax bokk na ca yiñ ci sopp itam booy dem itam ci jullikaay boobu nga maanaam yeesal bu baax a baax boo mënee sangu moo ci gën bu ko defee itam boo amee lu bees nga sol ko lu rafet nga sol ko boo amul nga seet lu set itam lu rafet
nga sol ko ngir sant sa borom subhanahu wa taala dem ci jullikaay ba. julli ga itam xëy na waaye daal ñu tënk ko rek ci gàttal ne anam wi lañ koy jullee mooy julli gi ñaari ràkka la te itam day am xutba comme ni nga xam ne al ajjuma noonu lay amee xutba julli googu itam noonu lay am xutba ci julli gi itam am na ay kàbbar yu ñu ciy def juróom-ñaari kàbbar lay doon ci ràkka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar yooyu nag ràkka maanaam tàmbalikaay bi mooy bi ñuy tàmbalee julli gi muy kàbbaratul li ñuy wooye kàbbarul maanaam armal bi kàbbaru armal bi da ciy bokk mooy kàbbar bi ubbee te nga xam ne moom ngay yëkkati say loxo boobu da ciy bokk ci ñaari rakka bi nag ñu ngi ciy def maanaam juróom benn kàbbar yooyu boo jugee ba toog booy jugaat kàbbar boobu da cay bokkaale kon daal da ngay takk rek ne rakka bu njëkk bi day am juróom-ñaari kàbbar rakka bu mujj bi dina am juróom benn kàbbar ci gàttal. kon bu ko defee itam sopp nañ lool ku koy jiitee mu jàng ci sa bismi rabbikal ala ak itam ci rakka bu njëkk bi ñaari rakka bi ñu sopp itam mu jàng ci wasamsi wa duhaaha kon yooyu itam bëgg nañ ko ci def lool bëgg nañ itam nag sopp nañ lool te itam mooy boo ñëwee ci jullikaay bi yoon wa nga jaare woon booy dëppaat nga jaar yeneen ngir rek maanaam gënal gi gën a bëri nga gën a mën a taseeg ñeneen gën a mën a saafoonteeg say bokki jullit kon yooyu bokk na ci nga xam ne sopp nañ ko ci lool waaye itam sopp nañ ci itam yaatal njaboot gi bu baax a baax ci ay bernde ak xéewal ak ci basatatul wajhi maanaam nooy ci ñoom wane leen ne lii bésub jullit ñi la bésu mbégte la bés la boo xam ne su dañoo jaamu yàlla gu rëy muy weeru koor ba ci génn kon bu ko defee nag loolu dafay laaj wane suñu mbégte ak nangu gu ñu nangul suñu borom subhanahu wa taala maam yaameel gi nga xam ne dox na suñu digganteeg moom loolu tam lu ci am solo la niñ ko bàyyi xel bu baax a baax te sàmmonteeg moom bu baax a baax mooy bés boobu fexe ba xale yi moom kenn bañ cee mer ñu bëggal leen waaye nag lépp mu nekk ci cadre islam waaye nekk cadre diine bañ a génn diine kon bu ko defee itam wax nañ ne ci bés boobu itam ngëneel la feesee ndax bésu mbégte la waaye bésu njéggal la wax nañ ne ci bisu ayit boobu malaayka yi danañ wàcc jullikaay yi ndax xam nga ne bésu ayit moom bokk na ci julli naafila yi nga xam ne may nañ mbooloo daje fa ak naafila tarawih yi ñuy def mooy naafila yi nga def moom la ñuy amal ci weeru koor bi yooyu moom bokk na ci naafila yi nga xam ne dañoo may ñu mbooloo dajale ci di ko def may yéen du ñoom daanaka naafila gu ñuy dajee di ko def mbooloo dañ koo tere ci yoonu Maalik kon loolu itam war nañ julli ñu bàyyi ko xel boo xam ne itam loolu bokk na ci ngëneel yi ci suñ borom def ci bés boobu muy ayid yi ak itam bésu maanaam naafila tarawih yi kon moo tax wax nañ ne malaayika yi ci bés boobu dañuy wàcc di ñaanal jullit ñi di leen woo di leen ñaanal di leen jéggal suñu borom di leen wax ne kaay leen seen borom jaamu yàlla ngeen def suñu borom seen borom nangul na leen ko kon loolu itam lu am solo la kon ñaan kooku yàlla nañ ci taseeg ngërëmal maanaam borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu ñaan yooyu daal di dal moo tax danañ wax ne farji'u rashidina ila rihalikum kon loolu itam lu am solo la bu baax a baax bokk na ci itam bés yooyu ngëneelam suñu borom subhanahu wa taala gis nga ni mu ko tuddee ci alquran wala tukmilu l iddata wala tukabbiru allaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun sadaqallahu alazim kon bokk na ci sopp ci bés boobu itam mooy di def ay xeetu kàbbar yooyu di wane sa màggaayu sa borom ak sant kooku ñu koy ci sant ndax bokk na ci ni koy alquran yaxale noonu ma ko waxee loolu tam ngëneel la bu baax a baax kayfiya bi nag mooy anam biñ koy defee nag moom ñu bari xëy na am na ak ixtilaafaat tuuti waaye ay ixtilaafaat waaye nag loolu moom noo ko defee rek kii nii ma koy bëgg a waxee itam mu doy ndax ku mel ni Ibnu Mas'ud ndax dañoo ne benn nas wàccut ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni la ko doon defee wala boog nii lañ ko war a defee waaye daal jëlee nañ ci yenn saxaaba yi ñu ko doon defee noonu kon nag ñooñu ay ndëgërlaay lañ saxaaba yi ndëgërlaay lañ kon nag bokk na ci ñi ne bëgg a tudd ku mel ni Ibnu Mas'ud moom wax nañ ne nii la ko doon defee moo daan wax ne allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd kon loolu lu am solo Ibnu Mas'ud la ko doon defee dana naan allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd lu mel ni Ibnu Abbas tam nettali nañ ne ci am na anam bi mu ko doon defee moom Ibnu Abbas moom nii la ko doon defee moom dana wax ne allahu akbar
allahu akbar walillahi alhamd allahu akbar wa ajal allahu akbar ala ma hadana. kon loolu mooy kàbbar yi kon boo ci jël rek dina doy sëkk incha allah. boo ko mënut itam noo ko mën a def daal allahu akbar yomb na, ak noo mën a kàbbare sa borom amut tam dayoo fuñ ne la fii la wala ñaata lañ ciy def déedéet, loo ci def rek incha allahu taala day gën a baax. kon jaamu yàlla la goo xam ne itam bu am solo la, nañ ko ci bàyyi xel. mbokk yi xam naa comme am na loo xam ne bokk na ci ñi ci sopp lool mooy zakatul fitr bi, ndax daanaka farata la sax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit ñi. kon nag loolu itam jaaroon nañ ci, yaakaar naa defal nañ ci ay waxtaan képp koo xam ne itam soxla na ko mën na koo fekk fa. waaye daal ñu xam ne daal bés boobu moom ci lañ ko war a defee, maanaam bu ñu avant ñu julli ji boobu bu ne maanaam bët bu ne 2 kilos ak genn wàll mooy 2 kilos 500 lañ koy defee. bu ko defee ñu bàyyi xel ki mu war nag mooy képp koo xam ne yow la ak dundam war nga war koo génneel. kon nag ku mel ne say waajur xam nga sa dund moom yow la war, bu fekkee dañoo magal, ak say doom yoo xam ne majeur guñ sa dund yow say dund yow la war. kon ñooñu tam bu leen fàtte. ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom comme da nga leen yar, lu mel ni say jarbaat wala say nijaay wala yu mel noonu xam ne da nga leen yor, boo ko coobara defal leen ko itam mu baax, waaye itam taxul mu war la. kon boobaa boo ko amee nag coobarew ko day gën a baax. kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. moo tax itam loolu itam lu am solo dañ koy doon rombaale pour ñu xaale ko rek, ndax yaakaar naa ci waxtaan yi passé indi nañ ko ci pàcc bu yaatal nañ ko ci itam. képp koo xam ne soxla na ko mën na ko dem fekk foofu ci seen YouTube Diine 4 TV di nga ko fekk incha allahu taala. mbokk yi kon bokk na ci ñu gëneel bu baax a baax sopp ko ci itam moom bés boobu léeg-léeg comme ni ma ko waxee jox nit ki itam mu xewlu bu baax a baax. loolu itam dana feeñaale ci zakatul fitri yooyu ñuy wax. waaye bokk na mbokk yi ci ñu sopp ci bés boobu itam ku ko man boo xëyee bala ngaa dem ci jullikaay bi rek nga xewlu, nga dogu daal nga lekk dara, ndax itam loolu sunna la. te itam ñu bàyyiloo xel itam bés boobu nekkul bés bu ñu woor, maanaam bésu korite wala bésu tabaski du dañoo aramal ci ab jullit mu woor ko. moo tax ñu sopp itam bu dee bésu korite la bala ngaa dem ca jullikaay ba nga feeñal ne woon kat wooroon naa waaye dog naa nag, maanaam nga xewloo dara donte ab tàndar bala ni ko ci ni mu saxee ci sunna. ndax Ibn Abbas wax na ne wa min as-sunnati an yat'ama yawmal fitri qiila an yaxruja walaw bi tamri. maanaam wax ne bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunnaam yow bala ngaa dem génn pour jëm julli ji nga xéewloo, maanaam nga dog donte ab tàndarma nga lekk sax. noonu la ko yaxale moom Ibnu Abbas. wa min as-sunnati an yat'ama yawmal fitri qabla an yaxruja walaw bi tamrin. moo donte ab tàndarma la sax nga lekk ko. kon loolu bokk na ci itam ni ma ko ubbee woon rafetal taaru bu baax nag, yeeslu bu baax. boo amee say dagg wat sa bopp, boo ko mënee wat nel baax na, ak noo ko mën a wat daal rafetal daal yeesal ko bu baax a baax. waaye sol itam yëre yu am solo yoo gën a fonk daal, bu ko defee itam feeñal sant sa borom subhanahu wa taala. kon yooyu daal mbokk yi bokk na ci tënk ci gàttal bés yoo maanaam li ñu soppi ci bés bi ñu war koo bàyyi xel. kon la ci des nag ñu ngi jéggalu bu baax ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, maanaam li nga xam ne xëy na dañ ko ci juum wala itam nekk xëy na leerut matek doomu aadama la ak ñàkk xam-xamam rawatina ñun ñu ko doon taxaw. waaye daal ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yëpp ak jullit ñëpp ku ci dégg lu mu tuuti ci njëriñ rek mu ñaanal ñu ko doon taxawee. yàlla dolli leen yërmande borom bi subhanahu wa taala, dolli leen jéggal borom bi subhanahu wa taala, gën a yaatal xam-xam bi ba ñëpp mën cee jot incha allahu taala. di leen ko wëlbati itam yéen ñëpp di leen ko ñaanal ci taxawaay bi ak topp gi ngeen topp seen diine seen YouTube bi di Diine 4 TV ci njàngale mi nga xam ne da koy wéyal di amal, ndax itam loolu rek lañ fi nekkee mooy liggéeyal diine incha allahu taala. di ñaan ngeen bàyyiwaale ko xel bu baax, tegaat ci loxo bu baax, dolli ciy ñaan bu ko defee mu nekk loo xam ne day jëriñ jullit ñi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne képp koo xam ne yaa ngi suturaal ab jullit suñu borom dina la suturaal, waaye ku nekk ci ndimbalal jullit suñu borom dina la dund. loolu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqihi. kon nag yàlla suñu borom mu ngi ci ndimbalal jaam bi li fekk jaam bi moom mu ngi ci ndimbalal mbokkum jaamam. kon nag nañ ci nekk bu baax, góorgóorlu ci bu baax. te itam xam-xam jëriñu lu dul jëriñe ak laa biirante. kon looloo tax sababu mbokki taalibe taxaw ci ko ci mën ne sëñ Moustapha ci njàngale yi ijji yi am solo yi nga xam ne mu ngi koy def, bëgg ñi nga xam ne jotewuñu ci daara ji rek ñu mën cee jote.
kon loolu donc mooy yéene ji. kon nag ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax te xam ne rek ngërëm ak maam liggéey bu ñu nangu rek lañ ciy bëgg, ak itam jéem a delloo dara njukkal suñu borom subhanahu wa taala ci mbokki jaam yi. in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah.